demoon na am na benn kilifa diine côté Niassène bu ko dalaloon. xam nga dégg moom dëgg la. waaw loolu nag dafa am rapport ak MC Niass. mu am lu fa waroon a génn mu xam ne waroon a génn na. d'accord bi mu génnee nanu yaakaaroon noonu lañ ko waroon doxalee wuñ ko noonu nag. mbokk yi ginnaaw bu ñu nuyoo ki nga xamante ne bii mooy suñu xalifa di Cheikh Mamadou Mahi Ibrahim Niass xaadimul umma nuyu suñu imaamul akbar Cheikh Tidiane Cissé nuyu ki nga xamante ne kii mooy porte parole di Cheikh Mahi Cissé nuyu njabootu Cheikh Ibrahim Niass gi yëpp tey ñu ngi ñëw fii di def benn point de presse ànd ko ak ki nga xamante ne kii mooy président Ansaroudine ànd ko ak collaborateur yi mu àndal ñëpp muy man muy Thiam muy ñi nga xamante Tayib di am loo xamante ne lii tey ñu ngi koy naqarlu mu jóge ci benn site bu ñuy wax 2A TV bi nga xamante ne bii Ahmed Aïdara ci boppam moo ko moom kenn ku nekk war na gis fi mu ne nii ci site internet yi depuis démb benn xale bu xamadi bu ñu wooyee Kona mu yëkkati kàddu yu ñàkk teggin jëme ko ci ki nga xamante ne kii mooy suñu yaakaar tey mooy suñu yaakaar ëllëg ndax kenn ku nekk xam na ne Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim mooy Cheikh Ibrahim Niass te koo xamante ne kii Cheikh Ibrahim Niass nga ñun ñu nekk ay doomam nekk ay taalibam du ñu nangu kenn ci Sénégal di ko teg benn baat boo xamante ne bii wax dëgg yàlla baat bu safaanoo ak defaral wax ko wax ju rafet la kaddu yi gune gu xamadi googu yëkkati weesuwul di wax ne ki nga xamante ne bii mooy suñu xalifa bi dafay jóge fii dina day fay dem ci Soudan régler ji Soudan te mënut a régler sax réewam kon moom dafa xamut moo tax mu waxee noonu xamadeem googu nag mu yëkkati moo tax ñun ñëpp ñu dajaloo fi ci ndigalu ki nga xamante ne kii mooy président Ansaroudine ak ñun ñëpp ñu waxtaanee ko ak doomi xalifa bi ak ñëpp ñu dajaloo ñu ne nañ def point de presse bi ngir lan ngir fexe ba suba ak jàmm képp koo xamante ne kii taalibe bàyyi nga wala koo xamante ne kii yow wóor na ne Cheikh Ibrahim Niass ne ci sa xol bi nga ñëw jëppal fii ci kër Baye yi nga xamante Baye ko sancal boppam fii nga ñuy defee point de presse bi fii la ñuy defee xadratul juma ñaan yàlla waaye xool naka la ñuy jëflante ak moom lii nag buñ koy wax réew mi mu ngi bëgg a doy waar parce que laal pas-pasu nit wóorut ndax am na gune yu jóg ñu ngi koy wër bu ci bakkan rotee moo ko def ñaanuñ ko yàlla nag waaye laal Cheikh Ibrahim moom dootuñ ko nangul kenn nag kenn koo xamante ne kii di nga laal njabootu baay gi wala nga laal xalifa bi wala nga laal njabootu Serigne Aliou Cissé gi ñu koy seetaan duñ ko nangulati kenn loolu moom désormais c'est fini du homme politique du homme d'état du kenn koo xamante ne may nañ la loolu ndaxte nag bu ñu gisee oyofuk sëriñ bi tax ñu yaakaar ne yaa ngi dégg dañuy def leen neex bu ñu ñëwee sax ca kaw la ñuy toog ndax oyofu sëriñ bi rek ak mbaaxam ak tabeem ak yaatoom loolu nag dootuñu nangu ku ko foyee c'est fini ñun nag jël nañ ci ay décisions yoo xamante ne yii maintenant am na comité bu ñu tëral képp koo xamante ne bii defati nga nu lu mel koo mën a doon comité boobu dinañ jóg jëflante ko yow directement ñu ngi interpeller nag directement le chef de l'État le président de la République Macky Sall am na loo xam ne duñ ko nangu ñu ngi interpeller le ministre de l'Intérieur mais ñu ngi interpeller le procureur mu autosaisir yónnee nañ ko plainte yónnee nañ ko par WhatsApp yónnee nañ ko yaa ngi dégg yónnee nañ ko écrit boo xamante ne bii jot na ci ba pare ñu ngi koy demander mu autosaisir immédiatement parce que kenn ku ne boo dégloo xale bi xamadeem gii mu def foog ñu régler ko li ci des nag mooy 2A TV nga xam ne Ahmed Aïdara mooy responsable bi moom la ñuy waxal c'est sa responsabilité moom moo ubbi site bi may ay nit ñu toog foofu ñuy wax woo naa ko suba ba léegi xam naa ko wuyuwul li ma ci gën a métti lu mooy moom moo waroon a jóg dem ci sitam toogal boppam démentir xale bi wax ne li mu def du dëgg du yoon immédiatement mu arrêté émission boobu il ne l'a pas fait donc loolu ñu ngi koy ñaawlu ñu ngi koy naqaru ñu ngi demandé nag taalibe bàyyi yépp léegi nag moom comme réew mi dafa demee lu neex waayu def ñun am nañ yar am nañ teggin ñooy fajal nag léegi suñu bopp wax ji jeex na ñooy fajal suñu bopp waaw
parce que am na kër diine yoo xam ne kenn ñemewu leen attaqué kenn ñemewu leen wax dara fii ci réew mi ni ñooñu amee fulla ak fayda ju toll ni aar seen yëf ba kenn mënu leen a laal kenn ñemewu leen laal noonu lañu amee fulla ak fayda te kenn ku ne xam na ne Cheikh Ibrahima Niass a plus de 400 millions de talibés dans ce monde donc nag loolu nag moo tax ñu yëkkati kàddu yi vraiment am méttit lu am naqar moo tax ñu waxee ko nii ñu ko waxee ñu ngi yëkkati kàddu gi nag di ko jox ki nga xamante ni mooy Modou Thiam moom mu mottali ko wasalaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi wax di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di sant suñu wasila di sant suñuy wayjur boo déggee ne ñu wax sant suñuy wasila mooy ñun amuñu lu dul bàyyi moo tax moom la ñuy njëkk a sant ginnaaw buñ sant yàlla ba pare ndax suñuy wayjur buñ fi toogoon bàyyi la ñuy njëkk a sant donc ñun dañuy njëkk a sant bàyyi ba pare sant suñuy wayjur di nuyu suñu xalifa Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahima Niass di nuyu suñu imam Cheikh Tidiane Aliou Cissé di nuyu suñu porte parole Cheikh Mouhamadul Mahi di nuyu suñu président Ansaruddin fii ci Dakar di Cheikh Barham. ñun nag ay ndaw lañ yoo xam ne bàyyi lañ am moom la ñuy noyyee mooy suñu lépp moo tax ku ko laal ñu sama mag ji wax sànq dafa dagg yitteem entrepreneur la opérateur économique la ci ñi jëriñ réew mi la bokk. taalibe man mii di wax ak yéen suma bàyyi ci bàyyi la juddoo donc man kon waxaale wuñ ma entrepreneur la di président entrepreneur du Sénégal ñu koy wax RENES réseau national des entrepreneurs du Sénégal damaa teg loolu fële ñëw di waxee waxi doom waxi taalibe di wax ne am nañ lu ñu métti jóge ci ku ñuy wax Kona man dama xamul sax luy Kona julit la wala du julit il faut ñu xam ban la bokk bu fekkee du julit mu ngi tooñ bu dee julit la mu ngi tooñ parce que olof yi dañ ne ku attewul di nga artu te Kona mii nag daa ñu atte ak moom par aw bee daa ñu atte ak moom ndax lu mën nañ ko fu mu yegg nañ fu ko ëpp du ñu moromam ci lenn waaye nag yar nañ ñu yar goo xam ne dañ ñoo artu ñun tam ne ñu def leen ndànk ndax ndigal ba tax songi wuñu ko xale yaa ngi koy bëgg a songi Baraam Seck mi bokk na ci ñi leen téye te mu ngi ko jëlee ci kilifa gi mu Cheikh Mouhamadou Mahi ñun nag li Baye wax sànq réew mi bu amee crise d'autorité ñun ay autorité la ñu suñu Baye Cheikh Mouhamadou Mahi autorité la article 80 bi ñuy utiliser ci président dañ ko war a utiliser ci suñuy kilifa yi ku ci waxati dara ci ñoom dañ laa war a jëli indi la Kona nag buñ ko jëliwul ñun daañ ko jëli te li ñuy wax xam nañ ko te ragaluñu te ku ñu xam ne ragaluñu ku ñu xam ne Baye Niass musta ragal du nguur du sëriñ moom rek moo fi taxaw ne bu leen nangu fu leen gaw ci baat di leen xëcc du ngeen ay dof benn sëriñ du ko ay taalibe fii ci Sénégal na Kona xam nag mook télé boobu mu seqal te ñu ne Ahmed Aïdara moo ko moom daañu jëflante ak ñoom te lii bu jàllee te keneen lañ jëm ci beneen tarixa lañ jëm te réew mi réewu lislaam la réewu diine la réewu këru tarixa yi la ñun ñoo ko moom këru diine yi ñoo moom réew mi te ku tudd Baye tudd international ku tudd Mouhamadul Mahi tudd international parce que ku dem ba Darfour di régler foofu nga ñëw ne mënut a régler Sénégal mais Bayam moo daan régler Sénégal Bayam moo daan régler Sénégal kon kay Mouhamadul Mahi moom mën naa régler adduna bi waaw ku sa baay en plus de 400 millions de talibés partout dans le monde nga ne mënut a régler réew mu nekk moins de 17 millions mais indiscipline boobu nañ ko teg fële Kona nag daañu jëflante ak moom lii may wax dama bëgg yéen journalistes yi ngeen jàllale ko ba àdduna yëpp yëg ko presse nationale ak internationale bi war nañoo dégg lii ndax bu nekkutoon li mu jam presse internationale bi waxoon naa Barham nañu fexe ñu teew fii Kona nag bu dee dafa réew
wala mu am baay ju réew dana xam ne ñun suñ baay dafa yaru waaye daañ ko wan ne ñun ñoo ko dàq. réew mi nag day fa nekk ci ay loxo yu baax la nekkoon ci suñu kilifa donc ñun duñ nangu mu yàqu. kuy politique na nga dem politique mais bu ci boole suñu këru diine yi te il est temps que nag ñun sénégalais yi ñu jël suñu destin en main parce que réew maa ngi bëgg a sànku réew maa ngi bëgg a sànku bu kooku nekk toogee sa kër di wax sama yoon nekku ci dañuy taal sama kër dañuy taal nangam mais kuñ taal sa kër nga taal kër keneen balaa loolu di am ñun ñu ñëpp ñu fagaru mais Medina Baye Niass moom kenn dootu ko tudd Kona moom xaw ma fu mu nekk teggin moo tax may waxee nii sax waaye Kona li ma ko bëgg a wax dëgg bu mu ko rey feyee laa koy wax ndax xam ne ñoo ko gën bàyyi suñu bàyyi Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass moo gën bàyyi Kona moo gën bàyyi Kona te Kona nga xam ne am na affaire ak ñu toogoon seen ruq rek di jaamu yàlla léegi am na affaire ak ñooñu nag te ñooñu àdduna yebuñu leen ko àdduna yebut benn xale bu tekkiwul dara ñu naan xaw ma loo doonoon mënoo ñoo yeb Kona du ñu yeb site bi nga xam ne moo am ay xale yu ndaw yu jigéen yu toog Kona di wax ñu di ko reetaan ñooñu dinañ ko jëflante ak ñoom te dootuñu ko defati parce que réew mi il faut ñu xam lan mooy journaliste ak lan mooy kuy fo média du lu ñuy fowee média dafay defar dafay yàq te luy defar moo gën luy yàq jigéen ñooñu toogoon foofu nag di ree Kona daañu xam ne ñoom itamit du lépp la ñuy ree man li ma amoon pour wax président mooy wane sama naqar ak naqaru taalibe yi nag mer nañu te ñàkkuñu fayda ragaluñu nguur ragaluñu opposition politique yàgg na ci réew waaye politique gu saaga ay kilifa amu fi te fii kenn dootu fi saaga suñu kilifa jàmbur sax dootuñu nangu ko saaga duñu nangu sax ko saaga ndax fii diine yëpp benn la li nekk Touba moo nekk Medina moo nekk Tivaouane moo nekk feneen ñun ñi ñëpp am nañ ay xarit ci yeneen kër yi léeg-léeg sax ñu dem ba yaakaar na ñun duñu ci kër yeneen lañ bokk parce que lépp benn la mais Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass di yaakaaru Medina Baye taxawaayu Baye Niass ci kaw suuf dootuñu nangu ku ko tudd ku ko laalati da nga ñu laal de wala di nga jaar suñ kaw te jaral nañu nag ñu dem ci barzaq moo ñu gënal suñ bakkan yi te loolu il faut ñu xam ko il faut que booy bi xam ne Mahi Ibrahima Niass moo gën suñ bakkan yi yéen na ngeen ko lii may wax na ngeen ko transmettre ci àdduna bi man kenn xamuma ci politique mais politiciens yi maag ñoom ba dañuy jëflante yebuñu ma de ñii di calli ci réew mi nii bu ma toogee ak ñoom sur le terrain yebuñu ma man kenn yebu ma aouzu billahi min ashaytan rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi alqail ya ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi nabain fatabayyanu ñi ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam di sant yàlla bi nga xamante ni moo ñu wax ne yéen ñi gëm yàlla gëm alquran su naafeq wala ku génn topp wala koo xam ne gëmul dara ñëwee indil leen xibaar dee leen ko leerlu ñun nag li ñuy wax lenn moo ñu tax a jóg ñi ngi waxee ci mboolem taalibe Baye Niass yi nga xam ne ñi ngi nekk fii ci Dakar te sunu ñaari mag wax ko léegi mu nekk Cheikh Ibrahima Niass mii nekk sama ndeyjoor ak Modou Thiam mii bëgg Baye nekk sama càmmooy ñun sunu bëgg-bëgg mooy ne Cheikh Mouhamadoul Mahi xaadimul umma kenn dootu ko lalati ci nii ak ci na loolu amul sax maslaha kilifa gi nga xam ne yàlla lu baax rek lay def bésu tay bii mu nekk 25 mai daaw ci la jubale lim doon jubale ci Soudan bésu tay bii la woon daaw yàlla may ñi fekkee ko kon nag kenn koo xamante ni bu fekkee ne sax moom rus nañ ko ba ne nañ bàyyi xeex bi ba ñibbi mais na fexe kooku noonu kii wax moom na fexe moom keneen rus ko moom ba bàyyi xeex ba ñibbi te bëgg nañ ñi leen di wax ne leen yéen ñi nga xam ne yéen a ngi toog ci plateau yi di wax balaa ngeen di wax da leen xam li ngeen di wax lan la yaa war a wax yaa ñi saf bu mu la tax a wax loo xamul
ndax dafa am loo xam ne xamuñ ko, xamuñ li xew Soudan, xamuñ li sëriñ bi rek la ji woon Soudan. fii ci mim réew nag mënuñoo nangu ay politiciens taxaw ci réew mi nga bugg ne yow politiciens yooyu heure bu nekk yaa ngi leen di utal ñoom fuñ bokk. Adji Sarr nee na taalibe Cheikh Ibrahima Niass la kenn mënu ci tus, bu waxoon taalibe keneen la tim kenn mënu ci dara, bu waxoon ne gëwma leneen tim kenn mënu ci dara. seen coow yi ñu nekk nag suñ yoon nekku ci, waaye suñ sëriñ moom kenn dootu ko laalati. lépp lu ñu war ci yoon def nañ ko, plainte nañ, yónnee nañ ko procureur de la République directement. Kona moom xooma nan ñun liñ mën ci zahir ak ci baatin yëpp dinañ ko jëf ci kawam. te nag dafa xamul kan mooy Cheikh Ibrahima Niass lan na laa làkkee. su fekkee am na ay mbokk na ko mbokkam yi wax na dénkaane. danaa wax fàttali ko benn affaire fii la amee woon ci Dakar ci benn télévision fii benn politicien toogoon ci di wax Cheikh Ibrahima Niass lu tegginuwut dafa xëy rek néewi ba dee. Kona nag yow ñu ngi lay xaar foofu noonu ànd ak bëgguñ loolu kooku dem yàlla na ko yàlla yërëm. su ma ko waxee benn rapport lay wax sax benn rapport boo xam ne fii la nekkoon ci benn télévision di wax di jubale ci Cheikh Ibrahima Niass loo xam ne ni du noonu. am na ñoo xam ne nekkuñ fi ñu ngi bitim réew ñu ngi ko téye ay dog yoo xam ne nii yal na ko yàlla yërëm rek lañ mën a wax ak moom. ñun nag suñ bëgg-bëgg ak liñ bëgg di ko wax mooy ne état jël responsabilité am ci lii nii. démb ba léegi nag taalibe yi ñu ngi au gauche droite nañu danañ dem taal télé bi danañ dem lakk kër ñoom Kona ma ne leen bu ngeen ko defee da ngeen ci boole ñoo xam ne bokkuñ ci ndax ñun sëriñ bi loolu la ñuy yaree ñun. tarbiyel lañ ñuy def yar ñi mais gis nga li ñuy jaay nii ci biti ak ci mbedd mi ak wax yu tegginuwul ñëpp man ñun am nañ ko ndax yére bu weex la ak yére bu ñuul rek waaye ñun sëriñ bi moo ne ñu nañ leen wekk suñu yére yu ñuul yële ñuy sol suñu yére yu weex yi moom mooy yar ak teggin insha allahu rabbi muy fii ci télévision ak ku mën di nekk ci mbedd ak foo mën di nekk dootuñ mayeti kenn muy laal Cheikh Ibrahima Niass te Cheikh Ibrahima Niass mooy sëriñ Mahi dootuñ ko mayee ci zahir dootuñ ko mayee ci baatin bu laajee ñi fekk danañ fekk bu laajee ñi dal danañ dal waaye lépp lu ñu war a liggéey moom ci baatin amul ku ñu ci mën a téye ba duñ ko liggéey soxlawuñ jéggalam ndax bii du première fois mu koy def sëñ Mahi du moromam du moromi kum yaakaar du moromi kenn sëñ Mahi nit la koo xam ne nii dundam yëpp jàngale la ko def nit koo xamante ni yow faale woo ginaar ak ceebu jën nga emale nit koo xamante ni lépp luñ ko jox ci alal daf koy séddale billahi wallahi tallahi ñiy wax yëpp dañoo xamul kan mooy Baye ñiy wax yëpp dañoo xamul kan mooy Cheikh Ibrahima Niass mais sëñ Mahi mooy kilifa goo xam ne sel ci àdduna bi bu ko neexoon mu ne weer wu dee ma am milliard fii ñu toog nii di wax nii xam nañ juróom ñaari chef d'état yoo xam ne ñu ngi ko envoyé invitation bugg mu ñëw seen réew mu toog fi mu toog danaa nettali rek dara foofu laay tëjee yàggul dara damaa toog di wax ak moom mu ne ma diw daf maa tabaxal kër goo xam ne ci Dakar waaye man du ma dëkk foofu man sama mbaar mi doy na ma ku mbaaram mi doy lan lañ koy tuumaale nañ bàyyi jàmbur nañ lan turam moom ci plateau képp ku fa toog a ci wax da ngay wax yàlla na fi yàgg te wér rek waaye lu dul loolu safaan moom képp ku ko ci waxati ci biir plateau boobu lañ lay fekk te nag ñi ngi wax ñi nga xam ne nii ñoom ñoo amee télé yi ñi ngi leen di wax ne leen bépp émission buñ fa toogoon di wax naka sudul noonu ci ñoom wala ci seen waajur wala ci seen sëriñ wala ci njiiti réew mi fiñ toog la ñuy dagg émission bi régler situation bi ba pare ñëwaat ci émission bi kon ñun xam nañ lan la ñuy liggéeyee ñoom kon nag na am loo xam ne nañ ci jël matuwaay Serigne Mahi moom jeex na dootuñ ko mayee ci kenn parce que ñun ñoo ko moom sëñ Mahi sunu Serigne Mahi la ku ko bëgg ñi bëgg la ku ko sànni leneen ñun amuñoo ak yow affaire ñun ku ko bañ rek amuñoo ak yow affaire waaw ak koo mën di nekk nag cër biñ doon waxee nag fi mu nekk nii cër bi moom dafay jeex sëñ bi lañ am muy politicien muy ñi nekk ci rajo yi di wax muy ñi nekk ci télé yi dootuñ mayeti ci benn politicien mu ñëw ci wetti sëriñ bi lu ko neex mu wax lu ko neex di def ay waxal ak président sa copain la sëñ bi amul copain sëñ bi benn copain la am moom mooy yàlla lépp lu am yàlla la koy jox lépp lu ñàkk yàlla la koy laaj waaw fépp fu mu taxaw mos sa taxaw laajal boppam dara fépp fu mu taxaw askani Sénégal lay laajal fépp fu mu taxaw jaamu yàlla yi lay wax fépp fu mu taxaw taalibe Cheikh Ibrahima Niass lay wax kon message boobu lañ amoon lu ñuy jàllale konaa nag tooñ nag taalibe Baye ba ci kanam yàlla te ñi ngi oo nag suba fépp fu taalibe Baye mën di nekk ci Sénégal ak muqaddam yëpp fuñ mën di nekk nañ leen ñëw fii ñi xadara kër Baye Niass ñun ñëpp nañ leen ñëw kër Baye Niass ñi xadara fii suñ paree ñaan yàlla
ki nga xam ne moo jugloo suñ xol yi ñaanal yàlla suñ sëriñ yàlla yàggal ko fi loolu te may ko wér ñaan yàlla ci réew mii yàlla def fi jàmm te gis ngeen Sénégal gii Sénégal yi jàmm lay nekk ba ilaa yow mi diin Sénégal gii képp ku ko bugg a taal ñi ngi ñaan yàlla nga tàkk balaa ngay taal Sénégal ak ku mën di nekk nag Sénégal du tàkk ñun Sénégal lañ am Sénégal lañ bëgg Sénégal lañ yaakaar kiñ gën a fonk ci àdduna bi mooy Cheikh Ibrahima Niass Sénégal la nekk kon ñun Sénégal lañ am duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg bu ay nit jugee ne danañ taal Sénégal dana am ay junney nit ñu jug ne danañ fay Sénégal bu ay nit jugee ne danañ indi xay Sénégal dana am ay junney nit yu jug ne danañ indi jàmm Sénégal Sénégal lañ am képp ku fi def dara ñu oola demal nga régler loolu noonu képp ku fi wax dara ñu woola demal nga régler loolu waaye Sénégal gii duñ nangu mu tàkk ñi ngi oo taalibe Baay yëpp nag ci ay dog yoo xam ne nañ ko def ñaan yàlla Kona ak képp ku yaakaar Kona ak képp ku Kona yaakaar yal na ko yàlla xalak digg ba cëg ndar kam loolu amul sax werante parce que ñun Cheikh Ibrahima Niass lañ bëgg sëñ Mahi mooy Baay sëñ Mahi mooy Baay sëñ Mahi mooy Baay ñi ngi jéggalu nag ñëpp di ñuy ñaanal taalibe yëpp yàlla may leen jàmm defal leen tawfiix ñaan yàlla ci réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm yàlla na fi yàlla def naataange yàlla na fi yàlla def barke ajjuma suba daal bu kenn des na ñëpp ñëw fii kër Baay Niass ci jëppal ñu defee fi xadara muqaddam yi nag la ñuy njëkk a jiital ci oote bi parce que ñoom ku leen laal seen taalibe yi jug tey nag ñun Baay Niass lañ laal Baay Niass lañ laal buñ laalee Baay Niass ñëppay jug ànd ak sax ki ñuy jugal jaruta jugal ndax benn xaywaan la xaywaan moom jarta jugal waaye nag danañ ko wan ak moromam yi pare woon a jug pour laal Cheikh Ibrahima wala ne leen Cheikh Ibrahima Niass dootuñ ko laalati moom ba ilaa yow mi di ku toogate ci plateau di wax sëñ Mahi Niass yàlla na fi yàgg te wér rek ngay wax waaye amul leneen looy wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara ñu ngi nuyu kilifa yi toog fi yëpp vraiment ni ñu waxee ñoom ñi lañu war a waxee parce que ñoom ay kilifa lañu waaw xam naa ko ni ñu war a waxee nii la ñu war a waxee parce que ñoom ay kilifa lañu ñun on est des jeunes suñu demee ba en 2023 Sénégal ci capitalu Sénégal muy Dakar ay nit ñoo xam te ne kenn xamu leen tekkiwuñ dara ñuy osé naan dañuy ternir l'image de l'institution la plus grande de la Fayda Tidianiya la personne la plus importante de la Fayda Tidianiya mooy Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass nga xam ni moo toog fi bàyyi doon toog ay nit soñ ko tudd di ko minimiser di ko tutoyer vraiment on doit se poser la grande question lan moo xew ñuy gërëm sëriñ si nag vraiment waaye ñun la jeunesse billahi lazi la ilaha illa huwa c'est la dernière fois kilifa yi di ñuy oo naan bàyyi la ñuy bàyyi dañoo sonn ci plainte yi dañoo sonn ci vidéo yi dañoo sonn ci TikTok dañoo sonn ci Facebook ça va s'arrêter de force mais par la force dafay arrêter Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass Sénégal kenn dootu ko tudd di wax nii wala naa koo mun a doon ak ku la mun a jur dégatuñ kenn nag amul kenn ku ñu déglu ndax sëriñ di waxtaanee kaay xeex waaye ñun ñoo jël décision pour xeex te bilaay Baye Niass mooy gën suñu bakkat yi gën suñu ndey gën suñuy baay ku dul Baye Niass moo ñu la gënal ça va cesser par la force dafay arrêter Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass kenn dootu ko tudd ci réew mi di ko manquer de respect ñu ngi oo ñëpp fépp fu taale Baye nekk partout dans le monde ñëw leen ñu nekk benn nit ci ginnaaw la personne de Cheikh Mouhamadoul Mahi ça va cesser et ça doit cesser Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass c'est le khalife de Cheikh Ibrahima Niass c'est l'institution la plus grande et la plus importante de la Fayda Tidianiya des gens yoo xam te ne tekkiwuñ dara ci réew mi osé di ko tutoyer di ko manquer de respect sur des plateaux télévisés ay jigéen di ko fowe wax dëgg yàlla fii mooy terminus nekk fi di làkk tubaab sax dafay métti si ñun wax daal mooy képp ku laajte Cheikh Mouhamadoul Mahi koo mën a doon billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa sa bakkan mu ngi ci xottu gerte suñu demee ak yow dañ la rey wala nga rey ñu wasalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh